gars yi nee na nga bàyyi ba après Ramadan bi. waaw moom laay def nii. waaw man sëñ Fall laa tudd. waaw ñëw man xam naa. ndax am na benn waaye bu ma woo. yàlla na yàlla jégal sax woowu ma sax. waaye man maa xalaat daal. maanaam waa Griff Fall xanaa wóoruloon bi muy ñëw. islam lan la wax ci woor di biisu sa jabar mais booy voyagé. c'est que man bi may jógee fee. nit fee mi ngi jot ay 2 heures du matin. man maa ñëw avion moo jeeg saa rek fii leer. fii 7 heures jot. ma laajte ñu ne ma booy voyagé xaw ma dafa mel ni doo woor. waaw mun nga bañ a woor quoi. mais dinaa ko fay. waaw ki ma dendaloon moo wax loolu. bu dee macha allah dëgg la non dëgg la. loolu dëgg la sa tukki bi guddoon na gudd boo xam ne nii mën nga bañ a woor waaye tamit bul fàtte ramadan bi ñëw naa la ko rappelé. waaw il faut nga fay. non damay fay. léegi yow la léegi nag kii. waaw garaaw moom xale la sax amul problème. xanaa gisoo 3 heures du matin xëdd jot na ba pare damay dem xëdd dem nelaw yi. isee nga après koor amul problème. mais incha allah rabbi ñu ñaanalaal leen rek. yàlla may leen. mais tamit yow tamit Griff. sëñ Fallou bu ndaw yow tamit Griff yow laa yow. sëñ Fallou bu ndaw gars yi yéen kii jëmm ju baax a ngi nii. day nga xamul nag. sëñ Fallou bu ndaw. yow yàlla na yàlla defal jàmm. ak Cheikh Ibra kii dafa baax. ak Serigne Touba kii ñaanal leen ko. oui ma barke alxuraanul karim ku baax a ngi nii. équipe nationale bii di ñëw. waaw yàlla na ko jël loolu garaaw loolu yëpp jël yaa xam. mais oui ma téyel ma ko nag. waaw moomin la daal. kii bul jaaxle si moom. moomin la de. waaw bébé la. yow xam nga ne moomin la yow xam nga ne kii moomin la. bébé la xamul dara. maanaam yow 0 faute. 0 faute. waaw moom 0 faute. ngeen ànd dund. waaw xam nga. mais Binta di nga góorgóorlu. mais nag dañ lay. incha allah muuraat yënga lool. muuraat pour la. loolu parce que Serigne Bamba lii maa ko wax. waaw da ngay lekk laax yow ak Serigne Fall. waaw loolu force la comme ñu sële ñu. barki Serigne Bamba man maay woo. nu mu tuddati sax buzz nu mu tuddati waaye grain de mil. mu defal ma laax. waaw. indi leget. ñu jël la yow. jarul ngay dem seen kër de. dañ estamipol la ñuy woo. mu jël la. dugal la ci këram. ñu muuree la fa. yóbbu la kër Fallou. mais ngir yàlla rek damaa bëgg ngeen ngeen lekk laax. dañ koy programme léegi dañ programme. waa Sida bi dañ koy accepté. après Ramadan. wala. non nañ ko def après Ramadan. après Ramadan. nañ ko def après Ramadan bu ñu woo nañ ko def laa demee Korité. man tamit waxu mu muñ. Sëñ Fall wax na ko 8 fois. waaw man que dinaa. chaque fois dañ naan man ma muñ mais man tamit na muñ. waaw loolu wax nga dëgg de ñun chaque jour ñun rek la ñuy wax lañ muñ góor na nga muñ. yow man maa muñ ba agsi fii. xale jigéen maa ngi gis ni nga dëgg de muñ nga de muñ nga de ndax gis nga lu nekk. sa jëkkër xewoon fi xale yi topp ko. bandi la de. waaye ñëw bi mu ñëwaatee nii. waaw rek la. nii rek. gis naa xale di commenté naan yow Fallou il est devenu encore plus beau. benn xale bu jigéen bu dëkk buun